mbokk yi teewlu saabal tomb net fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof yëngug réew mi ba ay wakkan jot cee rot ay godaar yu bari yàqu ci tax na Alioune Tine Africa Jom soxna Nioro Ndiaye Alliance pour la migration leadership et le développement Cheikh Tidiane Seck bokk ci collectif des organisations de la société civile pour l'élection sëñ Ilimane Diouf confédération des syndicats autonomes ak Ibrahima Bakhoum di saabalkat jóg nañu ngir dox tànki jàmm ci tolluwaay réew mi ci ab saabal bu ñu fésal ñoom ñi ànd ci kuréel gu ñu tuddee kippaangook yombal gi xamle nañu ne kippaangook yombal gi daje nañu ci altine ji ngir càmbar tolluwaayu politique bi ci réew mi wéy di gën a tar ak jur ñaqare ñuy woo wàll yépp ñu fexe def luy yombal diisoo yi ñuy woo wàll yépp ñu fexe def lu yombal diisoo yu ñëpp di seq képpaango gi di woote ci ñu wàcce dënni ngir mën a sàmm keno ak mbaaxi bokkeef gi te doon li yàgg taw déggoog jàmm ci réew mi ba léegi ci seen jéego xamle nañu ne ñoom képpaango gi ne dinañu wéyal ndaje ak waxtaan yi yaatal ko ci kilifay diine yi kilifay politique yi société civile bi niki noonu mbootaayu liggéeykat yi ngir ñu mën a dugal seen loxo ci jàmm ji kaaraange gi ak dal gi wéy di gën a gàllu góose ci réew mi ñoom kippaango gi nag di naqarlu faatu alkaati bi di Xaasim Jeeju ci jàmmarloo ya amoon ca Sigicoor teg ci di ko jaal ak njabootam ak mboolem way kaaraange gi ndiki noonu kippaango gaa ngi bàyyi xel ñi ci amee ay gaañu te di leen ñaanal ñu wér ak jàmm saabal tomb net